من كازا المرسي ميمة ديالي راها تجور على بال ما ننسى شي دوني فيزا وباسبور من كازا المرسي ميمة ديالي راها تجور على بال ما ننسى شي دوني كونجي waa Ndeye Fatou déet waxuma la loolu de ñoom Touba action la Touba action waaw kay Touba action la tudd man Ndeye Fatou de dernier waaw Touba action waaw groupe bi moo tudd Al Mukhtar Food Stuff Trading yow waxal Touba action rek foofu boo fa demee sa problème dina réglé wu ñoom dinañ la defal lépp ba mu mel ni yow da ngaa demoon Dubaï doo ci duggante avion doo ci jëlante hôtel jox leen li nga commandé li nga bëgg rek waaw Maris la ne Maris léegi dama lay jox numéro téléphone ka fa ne responsable ba directrice ba maam Jaariyatullah Sëy waaw 77 031 00 encore 00 double 0 waaw kay ñeenti 0 77 031 00 00 boo ko woowee boo ko waxee foo nekk ci Maris moom dina la jël si ku baax la Touba action laa la wax de waxuma la loolu de waaw koy demal ci ñoom rek waaw après loo ci am nga woo ma ok gis nga yow Mariam ñii daa la boole ñoom gis nga ñii yaa la boole ñoom ndax Muxtaar sama xarit la moom moo nekk Dubaay. déggoo ma de. dégg naa la bu baax sa sekk. maanaam boo demee ci Touba action. ak loo mën a bëgg ci Dubaay. da nga fay def rek da nga leen koy wax rek ñoom ñu jàllale ko. ñu indil la ko ni nga ko bëggee dara du ci manqué. ñoo lay jëndal defal la ko ci conteneur mu ñëw dara du ci manqué. ah loolu kay te dina mel ni demoon nga Dubaay. ah loolu doo ci duggante avion doo ci jëndante nu mu tuddati hôtel. lii dafa baax de. ah baax na kay. yow sax daanaka boole maam Jaara. ah loolu moom baax na moom. ndax Moxtaar Al Muxtaar sama kii la sama xarit la. sa xarit la waaw moo nekk Jidda. dëgg la Moxtaar waaw. waaw Baye Cheikh. ana xaalis bi tubaab joxe. mooy xaalis. ah xam nga xaalis may laaj kenn nag Baye Cheikh. Mariam lijjanti yaa ngi bëgg a bari de bul lijjanti li ma tubaab di jox. ah. ndax man xam naa ne léeg-léeg tubaab ñëw ci yow niinal la te ma ko lijjanti kon it su ma ñëwee dama niinal yow itam waroo lijjanti loolu nañ baroon rek. waaye bokkul Baye Cheikh bii nii mu joxe pour kër gi la moo tax ma la koy laaj te joxoo ma. kon bi lay jox yow pour mbedd mi la. te ma sax bii mu ñëw nii ak junni la ma jox waaye. dee leen ub buntu gannaaw ba ne dee leen ko tëj de. Fouta noo def. waaw ñu jaay. dina tëj buntu gannaaw bu ne. gone yi la rek ak kii dëgër bopp. sekk yëral fii. waaw da ngaa xool kalpe. Aba Lob la. daayira ñoom maam tuuti. maam tuuti mel. groupe bëgg seen waajur. daayira boobu waaw. ñoo ma woo ni ma tonton daal. laylatu xadri gi kenn duñu ko firil ku dul Chérif Abdourahmane Gueye ak déggal maan waaw. Abdourahmane Gueye tafsir ak Chérif Mahamé ñaar ñooñu lañu soxla nga indil ñu ko. daan ni ma jàpp ni ma ñaar fukki junne ngi ni ma départ jox ma seeni numéro léegi ma woo leen. man kay yor naa numéro bu Chérif. nii laa ko xam. yor naa numéro tafsir. ay li ma jaaxal moo di. ñoom ñaar dañ fee niwut. newunu fan. Sénégal ñu nga Maroc. départ nañ bërki jëm. kon yow da ngaa waxoon ni ñoom yaa leen di indil Chérif ak tafsir. sama loxo laa dóor ca kaamil. def nga ëpp na nijaay. waat ni ko dinaa leen indi. Jóob nag maa ngi doon xam ne yaa ma wut yaa réew fit nag. xam nga man fu ne yóbbu naa leen fa ñooñu. waaye nag yóbbu leen fu ne daal tax nga man lu ne. yow waroo risqué loolu. ma xëy na yombal waaye tey jii de. pexe du jeex am na lu sama xel daj mais kenn nekk ci waxoon. Aziz Mbaye. déedéet. du kenn mbay. du kenn mbay. ndaa naa ko. du doo nga Italie.
waaw Seck yow xanaa jàngkat yi ku ci tukki yow lay tàgg. dañuy samay wëllëri di samay xarit te réerawuñu ñoom ñëpp samay wëllëri lañu xam nga Diop ngay waxante dëgg da nga amul fit engagement bii nga jël ni yow di nga indi ñooñu bala nga ko jël da ngaa mënta diisoo ba pare amare mooy dëgg. war naa dis que dinaa indi ñii te xamoo seen programme. waaye comme lu daanaa ko def rek ma ne la. waaye léegi nag luy sa pexe. man kay Seck fi may pexe mooy delluwaat ba ca ñoom ñu leen seen enveloppe ba ngi seen ñaar fukki junne yi Chérif tukki na ànd ak Tamsir Gaye duudu kenn nga Italie setti wecc am déet. ma ne am naa ci xalaat. ay ca jox ma ko ma gàmmu. jox ma paas bi ma gàmm ko. billaay su ma àndee maa fay damaa laaj saam yàlla na ko yàlla yërëm. moog bas ak booy Ousmane ñii kun buñ ma daree guddi gun taxaw toj ko te guddi leetu xanaa daa gaaw doo leen wax da nga dinañ fi jaar ba leen ci biir. man dinaa ko réglé. Baye Cheikh yow kañ nga doon gàmmu kat. da nga naan leen rek ji ñoom jéem ñëw le temps que bu nu romandaat ba mu guddi ga ba noo kii xataa ma su ma nee ne as. su ma nee romandaat looy wax. bu ma nee bëri de inaa anzalnaahu fi laylatul qadr xale yi jolli wa maa adraaka maa laylatul qadr inaa ñun yàlla wàcc nañu anzalnaahu alquran fi laylatul qadr rek daal di bartal. di gël bi. ñu relet. gone yi di way. bu dem nag min alfi shahrin loolu ngay toj moo gën guddi gi moo gën junniy weer loolu ngay toj. guddi gaa ngoog de. et puis xataa mat lay fajri daal jeex fajar xar nu nodd jox maa wala du ndax guddi gi daa gaaw. Seck ni nga classé baaxul surtout ci way yi ndax mu ne Maam Alaaji Malick njël ma kayaa leen. sallallahu alayhi wa sallam yow ndekete gi denc nañ lii. dégg nga maam na di ko ruuma naan nag di sorko sorko. kon léegi mat na am. waaw sa paas nga ko. waaw. lii la leen. sama paas. waaw mooy yow foo jógee bay passé 90 000. ah jóge woo ci kër gi. la ci damay gàmmu kuy way. ñamin bas. wala. lii du ma ko yóbbu de. waaw kon léegi am nooy def demal nga ci waaju sopp seen. mel na yow yaay Tamsir Gaye wala yaay Chérif Mamine bay jël 90 000 dama ci jox ñaari junni déedéet. man dama lay sowee man naa am sama lapti gàmmu gu ni sowee la liitu xatal gu noonu sowee la ak samay technique léegi dama nga jox ko ñoom ñu sopp seen yu pay wala bàjjal ko mooy ngeen leen ngeen moo am ñooñu. waaye déet bul xam ni. déedéet ma amu ci intérêt de amu ci benn intérêt. ay téel nii rek boo xam ne cas bi critique la téel boo xam ne cas bi critique nag nga ma koy xëpp. ah déet. lii nga ma jox ma doy lii ñaari junni. damay risqué guddi gi. waaw risqué goo xam. boo Baye Cheikh yow kañ nga doon gàmmu kat day risqué. da maa xamul rek. ñaari junni nag ñaari junni. da nga koy xaaj ñaar sax ndax ñoom bas la ñu jox paas. fan la ñuy jëlee paas ah nag li ma ci daj. sa paas daal ngoo. li ma ci daj nga naan sa paas ak ñun ñaari junni laa dul jël fenn. ok léegi man yaay Tamsir Gaye wala suñu faar. waaye ñii moom nii lañ leen di bàyyee. allahu akbar. Baye Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute. Baye Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute yow. Baye Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wuute.